asalaamaaleykum jëwriñ. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw ñu nuyu ñëpp tey siyaar ñëpp. macha allah jëwriñ ñoo ngi lay nuyuwaat bu baax yow lan nga jiite ci biir daara ji. waaw jëriñ ñi ngi leen di siyaaraat bu baax tamit tey nii ñëpp muy jëriñu kuréel Nuuru Daara ni Maka Tassar jiite li nga xamante ne bi moo yore ci wàllum kuréel yi nga xamante ne bi moom la ñuy coordonné ngir journée xasida bi nga xamante ne bi moom la ñuy amal ci bëccëgu gàmm. macha allah loolu di liggéey bu am solo ndax yaakaar naa ko wax kuréel Nuuru Daara ni Touba Maka Tassar moom sa xel yi moom ci gàmmu lay dem maanaam kuréel googu taxawaayam du ma ne sax ci gàmm maanaam taxawaayam ci biir daara ji ak xeetu liggéeyam maanaam nu ñuy waajalee bis. waaw gàmm nag moom daa nekk bis bi nga xamante ne bi moo bokk na ci mën na ne sax mooy bis bi gën a mag ci ñun moo tax nag daanaka mën na ne at sax lañu koy waajal ndaxte wax dëgg yàlla su buñ ci jógee tey ci kàttanu yàlla yónnate bi bu nu delluwaatee Dakar rek ci la ñuy nekkaat ngir programmer ko pour at mi incha allahu rabbi wax dëgg yàlla. macha allah mais waaye nag ku wax kuréel wax répétition waaw maanaam bu bis bi tollee fii ak gàmmu fi mu toll kuréel Nuuru Daara ni maanaam wàccaayu répétition beeg yu ci jëm maanaam nan la ci daara yi kuréel gi di doxe waaw moom kay kuréel gi moom répétition moom xam nga daanaka mooy kuréel moom wax dëgg yàlla répétition yi moom daanaka bu maanaam bu ñu jógee bu màggal Daaru Xuddoos gi jàllee rek maanaam mun nañ ne répétition yi moom daanaka bis yi daanaka da ngay calculer sax bis yi nga xamante ne bi doo ko répété sax maanaam dafay bari lool laal maanaam li ngay répété day bari lool sax ndax la mooy jamono jooju dañuy toll ci wàccaay bi nga xamante ne bi maanaam ci finition yi nga xamante ne bi moo nekk ci dernier réglage yi daal moo tax wax dëgg yàlla moom liggéey la boo xamante ne bi moom maanaam ab jaayante la bu mat sëkk daal waaye nag loolu yëpp dañ koy def rek ngir xam ne maanaam lii nii liggéey la bu ñu Sëriñ Tuubaa sant ñu war cee nekk tey doxal ko doxee li nga xamante ne bi dina sell lool parce que wax dëgg yàlla comme ni ma la ko waxee rek maanaam gàmm daa nekk bis bi nga xamante ne bi daa mag ci ñun te it ñu koy xaar ci ñun dafa bari lool moo tax tamit saa bu waree ñëw tamit wax dëgg yàlla dañuy bàyyi xel te it ñun tamit kon dañoo war di def suñu devoir daal moo tax répétition yi moom dañ koy renforcer bu baax a baax daal bu jege si daal incha allah. macha allah jëriñ si Modou macha allah ci kàddu yu am solo yi waaye ku xam kuréel xam ne répétition moom dafa métti lool waaye ku xam Nuuru Daara ni ak fi daara ji toll Nuuru Daara ni ak gàmmu maanaam nga xam ne bu gàmmu yu jub xel yëpp day ci kuréel gi lay nekk maanaam lu ngeen waajal. waaw kuréel gi de moom wax dëgg yàlla waajal na loo xamante ne bii moom wax dëgg yàlla ñu ngi ciy soñ ñëpp nag kenn ku ci nekk teel a ñëw teewlu njàng mi ndaxte loolu dafa am solo lool waaye kuréel gi moom wax dëgg yàlla répété na li nga xamante ne bii xëy na dañuy ñaan yàlla rek mu may ñu kàttan guñ ko mën a àggale waaye wax dëgg yàlla mun nañ ne daal ku teewee njàng mi moom wax dëgg yàlla sa xol dina sedd lool tey di ngay suñtuwaat ci njàng mi dina rafet njort lool ci ne bis bi maanaam Sëriñ Tuubaa taxaw nañ ci daal ndaxte wax dëgg yàlla répété nañ ci lu am solo te it ñu ngi ciy soññi ñëpp rek kenn ku ci nekk daal loo mënoon jàpp nga bàyyi ko te ñëw teewlu njàng te nga xam ne moom di nga ci am loo xamante ne bii moom dina sedd xol lool incha allah. macha allah si Modou ci kàddu yi am solo yi moom moo jiitee li nga xamante bi nii mooy kuréel Nuuru Daara ni Touba Maka Tassar moom it wax dëgg yàlla mu taxaw ci taxawaay bu am solo wax dëgg yàlla nga xam ne moom daaneen faral di digg ci kàddoom mu ne